l'État doit être fort. yéen a ngi wane seen bopp ci jafe-jafe askan bi mais wane leen seen bopp ñiy bëgg a fatt askan wi te tekkiwuñu dara. Il faut les foutre au tôle ci les voyous de l'Assemblée nationale parce qu'ils ne méritent pas ñu leen di wooye honorable. Ils ne méritent pas d'être des représentants du peuple parce qu'ils sont toujours opposés à la volonté du peuple. Ces députés de Benno Bokk Yaakaar là c'est cette 14e la xawma législature bii moo gën a yées moo gën a bon ci bépp assemblée bu Sénégal musu am. moo dugg directement ci assemblée ba mooy li waa assemblée ñoom cëriku député Benno Bokk Yaakaar yi liñ nekk di def sénégalais yi may bañ Ousmane Sonko noonu Ousmane Sonko tax na ñoom dañuy yàq Sénégal ngir Ousmane Sonko bañ a am ndam moo dal Bougane Gueye moo dal yenn opposants yii di opposé lu mooy intérêt Sénégal maanaam li député yi bëgg a def mooy Sénégal bu ñu lekkul bu ñu naanul bu ñu leen votelul budget bu ñu fajuwul suñu yoon nekku si ne Ousmane Sonko échec parce que bu ñu nee assemblée bi dañ koy tëj parce que Ousmane Sonko la ñu kontaanul si moom parce que nanguwul ñëw si ñoom ñii ne dañuy arrêté budget yi mais loolu c'est kil mais bu fekkoon ñoom dañoo légal sax maanaam mu nekk assemblée boo xam ne yow bañ lay installé armée moo ñëw gendarmerie moo ñëw installé la élection yi lañ commencé maanaam assemblée bi dafa waratul am assemblée bi dafa illégal ca élection yi la commencé xaaj ay liste ne ñii ñooy bokk ñu bokk ñoo war a bokk ñu ne leen du ngeen bokk yéen bu ngeen doon ay député yu légitime sax yoo xam ne dafa leer nañ sax yéen waroo leen fontoo parce que le président de la République est le garant du bon fonctionnement des institutions et cette institution là de l'Assemblée nationale c'est une institution wallahi il ne mérite pas son nom te doxul parce que il refuse de travailler au nom du peuple. Cette assemblée chaque jour que jëfee ñoom ñoo fi bëggoon ak élection yi te ku ne xam na ni 90% des Sénégalais dañu bëgg ñu dem élection ñoom ñoo pare woon pour te defoon nañ ko sax reporter élection yi en décembre le 15 décembre su dul woon tey taxawaayu beneen institution buy justice bi muy les conseils constitutionnels heure bii ba tey ñu ngi xaar ñu ngi tàggoogu ñoom Macky Sall te cette assemblée là moo taxawoon ko jiñ ay juge sàcc jiñ ak seen candidat sàcc ñoom waa Benno Bokk Yaakaar yi ngir élection bañ a am Sénégal te xoolal bi élection amee Sénégal ni jàmm amee Sénégal biñ tàggoog Macky Sall xool leen ni ñu amee jàmm lii la ñu assemblée bëggoon a xañ teewoon ñu bëggoon ñoo xoj ci pression bi ñu mag nekkoon ba heure bi kon demaguñ élection bu seen pexe jugoon assemblée boo xam ne biñ leen ni installé gendarmerie moo ñëw assemblée boo xamante ni légitimul légalul ña ca waroon bokk ca élection yi dañ leen a éliminer jaay leen doole ay suppléants ñu ne leen yéenay bokk assemblée boo xam ne lu seen askan bi mës a bëgg dem nañ bay falsifier ay règlement intérieur ngir lan ngir mais imaginez c'est du faux Mame Diop xaw ma Mamadou Mame dañ ko war a porter plainte tëj ko parce que dañoo falsifier document ci wàllu premier ministre bi falsifier ay loi tey cette assemblée moo bëgg a xañ askan wi maanaam pour gouvernement bi ñu fal à 54% ñu ne dañuy opposé wu ci bëgg-bëgg askan wi et on nous dit que ces gens méritent qu'on les traite des honorables. Ils s'opposent toujours à la volonté du peuple. Ils s'opposent toujours ci bëgg-bëgg askan bi ñoom lépp lu askan bi bëgg ñoom bëgguñu ko léegi assemblée bi la ñuy toog il faut que vous preniez vos responsabilités wax naa ko léegi le président de la République est le garant du bon fonctionnement des institutions te institution bi liggéeyuñu les gens ñi fa nekk mérité wuñu dara pour askan bi parce que bëgguñu askan bi chaque jour il s'oppose à la volonté du peuple mais lan mooy lii lan mooy lii li ñu mais ay nit yu tekkiwul dara bëgg a jël sénégalais en otage nit yoo xam ne sénégalais ñoo leen sanctionné barki Dembo Ndiaye ne leen bëggatuñu leen ay nit yi sénégalais yëkkati teg leen ci kaw ne leen yéen lañ bëgg ñu ne leen dañuy opposé wu ci li leen askan wi sas pour ngeen def ko et ñu ne assemblée il mérite que ñu koy fii bàyyi et les gens nous disent il faut que ñu xaar ay octobre mais son excellence il faut dissoudre cette assemblée nationale est-ce que mérito na sax ñu naan cette assemblée il faut définir national sax jaroon ñu ci egg dissoudre lii jël leen seen responsabilité temps bi ngi leen may ñoo bari moo tax ñu tal nekk fii naan dañuy saltel askan wi parce que ñi askan wi la ñu jàkkaar lool mosuñu bëgg askan wi waa Benno Bokk Yaakaar Macky Sall système bi yéen a bañ Sénégal su ngeen mënee xalaat naan da ngeen ni xañ Ousmane Sonko maanaam da ngeen ni xañ da ngeen ni mais yéen
non dama ne ñii est-ce que deretu gor mu ngi daw ci seen yaram ay des gens yu tekkiwul dara ay Abdou Mbow kenn xamul fu leen Macky Sall jëlee des gens yoo xam ne ca temps biñ leen may moo tax heure bi waroon na leen fekk ci kaso bi heure bi waroon na leen fekk ñu leen di yóbbul añ mais politiquement correct bi ngeen bëgg a jëflanteeg ñii ñu mérito wuñ ko jikkoy mbaam sëf la ñu yor ñii dañ leen a war a duma ñii buñ ne heure bi buñ fekkoon seen taar yi di tooy seen jabar yi di yóbbu añ dinañ tal leneen ñii mënuñu rey askan bi toroxal askan bi tëj askan bi sàcc alalu askan bi taxaw naan dañuy opposé wu ci li askan bi bëgg parce que ay député lañ ci député war a taxaw mais lii lan moo tax ñoom lu askan bi bëgg ñoom duñ ko bëgg man loolu laa bëgg a xam quoi lan moo tax député Macky Sall yi ñu ne élection askan bi yëpp ne élection ñu ne élection du fi am mais lépp luñ Sénégalais yi bëgg ñu ne du fi amee mais tey jii ñu bëgg a taxaw nguur gu ñu fal barki démb xanaa ngeen am respect sax ci peuple bi moo fal ñi ñu fal war a ñëw def seen déclaration ñu war a leen voter budget assemblée nationale ne parce que premier ministre daf ñoo bañ a faale mais ñun suñuy intérêt bopp mooy tax dañuy bafouer l'intérêt général de la nation et après ñu ne non des gens commencé di ko utal ay lal ñii il ne mérite pas politiquement correct bi leen di teg nañ leen a duma ñii nañ leen duma matuñu mbuus tekkiwuñu dara nañu duma ñii nañ leen duma ñii tëj leen ci kaso bi ndax dañoo def dañoo wax dañoo jëf lu tax ñu war leen duma dañoo wax lu tax ñu war leen duma dañoo sàcc alalu askan bi temps bi ngeen leen may dafa bëri ministre de la justice jëlal sa décision ngeen tëj ñii ci kaso bi ñu mën a gouverner ci Sénégal ci jàmm ñoom xam nañ ne mënuñu téye def Ousmane Sonko mënuñu koo téye def lu mu bëgg a def mënuñu téye def lu Diomaye Faye bëgg a def mais fii lañ bëgg a nekk di ñu sonal di ñu tardeel ci ay détails yu ñàkk fayda résultat yi nga xam ne nguur mu ngi koy def sax nit ñi duñ am temps wax ko ak ces presse de corrompu il faut que ça cesse prenez vos responsabilités il faut ngeen jël seen responsabilité ngeen bàyyi aussi di baax lu ba mu ëpp ñii ils ne méritent pas respect bi ngeen leen jox ils ne sont pas des opposants ce sont des ennemis du Sénégal ça me fait mal vraiment ça me fait mal ça me fait tellement mal parce que man bugguma ko bañ réewam te ñii dañoo bañ seen réew tam matuñu mbuus tekkiwuñu dara matuñu 1% ci réew mi ñi ma gis ñuy wax ci Sénégal gis naa ay Thierno Bocoum man ñi ma gis ñuy wax ci Sénégal sénégalais yi maanaam il faut que vous foutez la paix tekkiwu leen dara bu ñoo sonal come on man yaa ngeen jëf waay cin tàngul na gatama lakk parce que lii xew sama réew neexuma waay bii xeetu soxor bii xeetu iñaan bii xeetu bañ sa réew bii xeetu non mais arrêté leen wala ñun arrêté leen nguur gi na leen arrêté l'état doit être fort yéen a ngi wane seen bopp ci jafe-jafe askan bi mais wane leen seen bopp ñiy bëgg a fatt askan wi te tekkawuñu dara il faut les foutre au tôle